in taxtamil fi zamanin qalili mashaqatan li zeyni yaa xalili taslam wa taxwi baaduhu tanauma dahran tawilan fi jinaani si sama nee na in taxtamil ndeem da nga jéem a yanu toggoo fi zamanin ci jamono qalilin ju néew mashaqatan coona li zeyni ñeel ñaar yi muy diggante xam ak jëfe mooy xam li yàlla digle di ko def te yàlla tax xam la mu tere bàyyi ko te mu tax yaa xalili yow xarit ne soo jéemee toggoo coono bi àdduna coono bi nekk ci diggante jëfe ndigal ak bàyyi tere nga muñ ko rek jéem ko toggoo nee na diir bu gàtt rek nee na taslam kon da nga mucc wa taxwi te da nga làq baax ci ginnaawa tanaaman ak xéewlu muy xéewal dëxëran ci jamono tawilan ji yàgg fii jinaani si sama ci aljanay borom asamaan dalay wan ne rek àdduna moom yàggul dëgg la faawa nga sonn ndax laqad xalaqna al insana fi kabadin la alquran wax nit dañ ko bind ci coono benn coono bi ba nekk njariñ baa mu ñàkk nekk njariñ waaye faawa nga sonn ko nee na boo góorgóorloo ba sonne ci lu baax rek boo faatoo ma amal la njariñ nee na kon dund gi yàggul góorgóorlu rek ci diggante jëfi ndigal ak bàyyi tere la ca nekk ci coono nga muñ ko nee na diir bu gàtt rek nga faatu tàbbi nag ci xiwluk aljanna goo xam ne moom du yem fenn tàbbi ci xiwluk aljanna goo xam ne moom du yem fenn te loolu bu ko doomu aadama xoolee ci zahir rek daal koy mën a xam insha allahu taala xam nga fi ni ñu ngi toll ci war a ruuj ngir bay gis nga coono bu bari moo nekk ci sa kanam coono bu bari rek moo nekk ci sa kanam yow mi nga xam ne yaa bëgg a def lu mel ne mbay di nekk ci ay ruuj ak yu bari rek yu ci aju xam nga ñun moom wàllu mbay dañ ci xamul lu bari waaye tiwul rek ñu gis nag ne coono bu bari moom moo ci nekk da nga dox lu yàgg-yàgg te doo am meññet ndax yow yaa jël li nga am def ko ci suuf di yendu ci naaj wi te gàncax sax génnagul diiru bu yàgg nga daal di door a tàmbale am gàncax te gàncax gi ngay gis du ko mën a lekk sa jur sax duñ ko jëfandikoo ndax buñ ko jëfandikoo doo am meññet nga xëy di yendu ci naaj wi ak kenn ko na xam ne nawet noonu naaj yu mel ak tàngoor yi ni muy mel ci yooyu jamono yëpp rek ngay jànkonteeg moom te ba tey gisagoo njariñ nga nekk ci lu yàgg gàncax googu daal di door a tàmbalee feeñal meññet te du tax sax meññet mi egg foo ko mën a jëfandikoo nga wéy di ci sonn lu yàgg-yàgg door a tàmbalee meññet moo xam ne da nga ko mën di jëfandikoo sonnaat ci lu yàgg-yàgg door ko mën a génnee ngir jariñoo ko nga xam ne kon coono bu bari rek jiitu na njëkk ngay jot meññet ci mbay mi nga doon bay waaye loolu lépp lu tax nga nangu woon a toggoo coono boobu da ngaa xamoon ne njariñ mi ngi ci kanam xam nga ne li ngay bay bu sottee dana la amal njariñ moo tax coono bi ko jiitu bépp nga nangu koo toggoo ngir xam ne njariñ a ngi ci kanam dund gi itam noonu rek la mel xam nañ ne ñun ñëpp dañuy faatu dellu ci suñu borom subhanahu wa taala te ñaari mbir rek fa ne muy aljanna ba sawara lee uiddat lil muttaqin la ja wax lay mu ne uiddat lil kafirin nga bëgg nag yow uiddat lil muttaqin muy la mu dig ña nga xam ne ñoo ragal yàlla kon coono bi ko lay taay te jiitu ko muy coono bu àdduna bii nga xam ne moo nekk ci jëfe ndigal ak bàyyi tere ne da ngay góorgóorlu rek muñ jéem koo toggoo du yàgg daanaka kenn amatul téeméer at du yàgg diir bu gàtt rek nga daal di faatu nag suñu borom yóbbu la ci aljana joo xam ne lépp loo sonnoon da nga ko fàtte